mangi ñaan nak wër wërle mucc muccle saadu ci daarini aju faju biir ak biti ci barki señ bamba xelef xelef xep wat su gunaare ak tuba bi ñu liggal ci señ bamba yam ci señ bamba dang mené réseau yi yo day def luy sofi yu internet internet ak nit nit ak dox lu ko xex sap ko te def luy ci google ku ci def luy jurum google senep watul jana ba war na ci facebook day ci def lu facebook instagram bu ci def lu graw rek bi mbokk dekkando yi yeen ñi nga xamanteni da ngay ñew ci liggéey Serigne Samba bi dafa melne ni dajé kenn rek ci talibé yi mu ngi tuddu Cheikh Top mu ngi joggé Wourkogne Cheikh ñu lay wax liggéey bi nga xamanteni sa buñ tollé ci waxtu bi rek Serigne bi da koy faral di def fi ci commune bu Dar es Salaam tip ñu melne mbolém commune bi dekk yépp téna fi ñoo nga téw ci liggéey bi ñu ngi laaj ci Cheikh nan ngeen wajjal liggéey bi ak bis bi nan ngeen ko kéy dal ba lepp yam Serigne Basirou Seck ñu ngi ñu di leen ziaré ba di ziaré Serigne Muntaha Basir di ziaré Serigne Bathie Massamba tam vraiment ndax liggéey bi melni su ko jëlé man nako bay wala mu goblu ko waye da ko bëgg nit ñi pour jarñu ci té am na jox ñu ko def yaakaar na liggéey bi du gan suñu du gan suñu mu tindi ñepp xam nañ ko depuis Serigne ki Serigne Basti yaag nañ ko jox yaakaar na kon buñu ko joxé du gan suñu tindi ñepp rek vraiment ndax liguey bi wax deug yalla dal ñu wax deug yalla sunu xel dal na ci bu baax vraiment sunu xel dal na ci bu baaxa baax jërëjëf ci Cheikh ci cadeau yu am solo yoy nga wax ndax ku dégg seen wax rek xamné wax ju passif la wax jo xamné yéne la kon xamna seen Cheikh après dañuy xolaat ci magi télé bi kenn rek ñu jëm ko dalal and ko mbokk talib ñu la laaj yeen bis bi nan ngeen koy wajale ak nan ngeen ci woy ñun dal suñ lepp señ touba la suñ lepp señ basirou la lepp lu ñuy liggéey señ basirou dal ñun no nga ca dembu dong lañ mujjé dem am ngop boori ndiarém ñun dal lu señ bi di liggéelu no nga ci señ muntaha mbakk mi nak yalla na fa yag te wër ci barké borom touba lim bëgg ci touba yalla nako ko señ touba defal te ñun mourid yi nan xamne seigne touba han moy lepp nan ñaan ci doole seigne doole seigne basirou seigne bi yalla na fa yag te wër ci barke borom touba mbacke barke seigne basirou lim bëgg ci bëgg liggéeyal bayam ak mamam ci yoonu keur seigne touba wi yalla nako liggéey ci barke seigne bamba ma nga ñaan nak wër wërle mucc muccle saadu ci daarini aju faju biir ak biti ci barke seigne bamba xelef xelef kep wat su gunaare tuba bi ñu liggal ci seigne bamba yam ci seigne bamba daru jere jeuf bay ngeer ak sa su ki suñu bay la xam nañ ku ko xam xam ko ci keur seigne basirou gueye ci atu seigne mababu gueye sa su waxtu yi joté mom da ci da ci seigne basirou lu ko daan commencé nak ci lima fekke suñu tol yi nekkon fi ci maysar ba suñu joon yalla tay kon bay ngeer ñu lay sant di la jaajeufal di la li wax ne li nga ñaan yalla ko suñu borom defal barke serigne touba kon jërëjëf suñu bay di site bu am solo ci ëttu kër serigne basirou ñu lay wax ne moussa dañuy faral di dajé yow ci liggéey yu melni te liggéey serigne samba bi dañ koy def chaque année diko téw ci tool bi commencé won ko ci serigne bastip ba yalla ko suñu borom dalay leer ba fi suñu joon yalla tam mu fi bu len laaj yeen bis bu len tollé fi ci waxtu wi nan ngeen koy wajalé ak nan ngeen koy paré assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi sant yalla baax sant yoonte bi sant serigne touba bu baaxa baaxa baax ñu suñu borom may wër ñu fekk liggéey bi ñaar suñu borom nak suñu borom dafa ci ay wër ak fonn gu rek aaju faju wa liggéey bi ñu ko yag def chaque jour rek lepp lu lu wot suñu lu wax suñu basir wote rek ñu ñu ci ngoo suñu ndaxame fane passé ma ngi sant akhlu café baax ñoo ci nekkon ci café gi
waaw di ñu ay jambar yu am yu tak waaw ngoom mi nak ñu ko wagal sax suñu ko wagal rek liggéey ku baax mom ñepp bëgg ñu wolé ci ku ñu tuuti bi da nga bëgg ñu wolé ci ay sat na yalla baax man ci bën ko féké tal ko bu mën ci liggéey suñu bacc nak yag ra def li ñu ko ngobal ñu sant suñu borom baax baax bu ñu may wër bu féké ko def serigne moussa ci kaddu am solo nga yëkëti di wax né gis nañu yaangi ci amlu café bi té ñom tamit sa suñu rek ñom comme niñ ko waxé waxtu bu ñu tollé ci liggéey bi ñom dañ ci fégné seen yéné di leen ñaanal rek suñu borom barké seen liggéey ba li ngeen yéné suñu borom dafa leen ko di wax né mom ñun tamit day jëm joxané ngeenel la ndax baayam dafa yagg seigne Moussa Bassirou muy baay malaw yakana bu ko mbokk tal bi gi dañ ko xam xamna comme gobbi da melé mu ngi bëgg jeex te xamna seigne bi lu muy wax nanaka do ci umbe deug mom bo xam nan ngeen programme bu gobbi jeex dañu lipp tol ba la waaw sante yalla baax gobbi bu paré dañu lipp tol bi mu lipp paré xaar xewal ñoo ñu xewlu ke ko mëna yeew seigne def ñaan ke ko mëna yeew dem sa kër wa di jidal ñoo bu baax baax nak faté mako ben yoon sama seigne sama xarit sama wol sama lepp seigne Moussa Nawel yalla fi yagg te rek njabotam ni lu am tay rek lepp lu am rek seigne Moussa Nawel la seigne Moussa Nawel mom dafa lepp mom yoro suñu lepp diko sante bu baax suñu borom ñaan suñu borom mu def ak wër ak aaju faju barke borom Touba di wax ne gis nañ ne ngommi sa ba ci fi ci waxtu yi yeen wa daru gay ci soxla yi da ngeen ñew di yor ngo ay ngowan sax di gop en même temps bu jeexé da ngeen ni taxaw di lipp mu ne ni laaj yeen bis bi nan ngeen koy wajale ak nan ngeen koy préparer ci liguey bi assalamu alaykum ma ngi leen di nuyu seen tour ak seen sante ñun liguey bi dañu fekkon suñu mam sombu won ko andon ak seigne bassirou gay seigne bassirou mbacke diko def ñun ñu andon ko seigne Mustafa ba seigne Mustafa joge fi ñu and ak seigne Bass Mbacke seigne Bass Mbacke joge fi ñu and ak seigne Mbacke mi fi ne di ñaan nak lepp lu mu santane rek ñong ci gannaaw ñun amuñu ben fuñu dem ben yoon rek la nam gennu bum lañ ñun ma nañ seigne Bassirou Gueye ba nekk ni ñun waawur ko ñun gennu bum lañ gennu talal lañ ben lan lañuy toye ñun amuñu tur capet ku no xam nga ni ndigal nga no xami ku no xami ci yoonu mourid nga no xami kon ñun ñongi ñaan seigne Mbacke mi limi def ñu and ak mom ba geej gu fer ñu and ak mom ba kéro ko suñu seut bu mo mëna tut tax ma ngi ñaan samay seut and ko ak ñoom ci bakkan katanu yalla ak seigne Touba ak seigne Bassirou Gueye mi ñu fi bayyi woon jëf soxna seutu comme ni ma ko xawon danaka filel na ko ndax gis na li ci loxom ngoban la ñoko gisando kon soxna seutu dafa melne lu matul ben semaine rek ñoom ñewon fi ci tole seigne Moustapha yi nga xamne moy khalifa general kula murut di khalifa serigne bassirou ñu gis na liggey buñu téléphone dañ ko jox seen jëwrin ki seen buntu ci yoni muy serigne Moustapha Gueye nawel ñun ñew ci liggey ko liggey bu am solo di wax na dal comme ni ko waxe rek murut mom amul lu ndigal sa su ndigal juge rek momatu bopam di ñu wax na yeen tamit bisi mom kon nan ni nga wajale dal wax deug yalla bëggoon nañ diga xam ndax sa su ne rek seen passif da ci yok sa su mbolam lañu gëna dolé ko wax deug yalla ñu lay laaj nan nga koy wajale yok sa mbokk jigen yi xane yalla ñi jël seen carte man na sa mbokk jigen ñoo at mën ko romb rek at ma dess buñ ko jubé ñoo koy wajalat ngom mi de daw lan ko fi mu joné dafa defal ko seigne Bacc parce yene wat ko ren bën de di gaté dañu fas yene takko wat ñewat andat ko ak mom bam jeex ndax ñun dañu amul lu liggéeyal seigne ñun xamu ñu lu liggéeyal seigne suñu maam seigne bi rek lan andon ñak joxé lan xamoon ñok du joxé kon ñun di goné ñi fi seuss ci suñu bi and ak jamono and ak mom jamono yi lol lan man wara mana xam ak suñu wajur lol do ngi lan fi nek do ko wajale ndax dañu gis na liggey bi du yag la ci keur seigne Bassirou sa suñu tolé ci li rek ci waxtu bi dañu gis ne ni rek lay démé ci keur seigne Bassirou yaw yaakaran soñé diko taxawé ñu ñaat ba ñew ci seigne Samba nga koy soñé diko taxawé ñu lay laaj nan nga koy wajale ak nan nga koy préparer bismillahir rahmanir rahim barke seigne Bassirou liggéey bi day tay ñëkku ji naga ñëk ba fi magam ji baax ji nekké ni la ko da def bu mo woni mo modu jappal bis ni japp bis momit yalla def na bu ñëwé fa magam ji baax ji jaaral fa la jaar ak man kéro bu mo wo dañu ma jappal bis ñu santane tol bi
man ko bañ bis la mu ñu ko def la wé lool nak duggulé ci ñom ndax ñom ñu leen seen wajur yari moy liggéey ak jamm yalla kenn mu leen dëgg ci tiaxan fo leen fek ñi ci ndigal ci lool lañu dund ñun ñi top ci lool lañu sant kon nak ñun dina wara sant yalla min yalla boole ak ñom ndax ñom nit li ñoo xamni jëfëluñ ci jamono ji waye nak kenn bu leen kon jaale ci ñom ndax seen wajur non rek la melal kon nak ñu mu waxe liggey bi mu wax bokk taliba yépp diw fenn sama téléphone bi la yor jëw ñi dëkk ci jëw ñi bu leen ma wala ñu la seen ci neena la wé day santane ngoo ñu dama ko waxe ñu ma ko waxe won ñu ko ñepp ñëwé wala fa séré rek wala naan ñepp ñëw ndax suñu ma ci ñoom ñi ñu am yéne ci liggéeyal ko ndax wax dëgg yalla ma fa japp ñi ñap bo xamni xébul kenn xébul mag xébul gone kon nak ñun ci wara li ñuy man nak sant na yalla bu baax sant sama sëriñ ba ñun ko ñun jëpp ñu ngi top ci mom di déglu ndigalam ñi di bayyi ak téréem ñun ñoom yalla yalla may ko wër sagal ko fi ci barki mama ju baax ja yalla defal ñu ndam yalla ñu ko téyé ñu ngeen téyé ñun ñëpp ci barki sëriñ bashir mbacke jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf sant na ñëpp nak sant na ñëpp na wote ñëpp ñëw lo rek doyna te mom bu ñëw wote ñeen ñëpp ñëw kenn defu man ni nak man ñi nga xamni man ñu ñëw sant na yalla sant ko ñaanal yalla may ko fa ñu guddu ak wër yalla ñu yalla dimbali ba doon jamm yëmu ñu xewal ci barki sëriñ bashir jërë ngeen jëf suñu xol sedd na suñu xel gën na dal ci liggéey bi ko lén lu moy sëriñ ñun suñu lepp sëriñ bi fep fuñ ko dégg xamé wuñ ci ka sant mbacké ak ka sant fall mu ñuy doxé moy yoru ñu lén mu ñu lén waye sëriñ bi mom bu ngoté suñu sañun kan duñ ko mën waaw ndax yéglu bobu jall na ci lu génn commune bi sax du xayaan du madina du mboba ñepp wax nañ leen ko ci katan yalla ngobaani ma tegg lu won bu ma acte fi ñi ma ko wutal won jottuma ag ci ñom mu jeex wa bustan ye jël yépp dañ nañ yalla ak seigne bassirou do lo taxaw rek dama jël le liguey bi amul barki dem nga xamne ñu ko do liguel seigne muntaha mbolam senegal ñepp rek ñew ñu am yene ñew ñew nañ ñu mën ta ñew fa der seen yene ñew na ñu gis na dal ñun séré li gis nañ ne bisu lañ ci gënaaw ben yoon jërëjë waaw jërëjë def li nga wax noonu la li daa yàgg ko suñu baaya saxa yoon nga xam ne saxu juróom yi sama baay ñoo ko doon rab baa xooxaan moo du kama yaa ngi dégg baay mbaxa santaani saxu juróom yi maa ngi ko faldiku nii yaa ngi koy dégg seen baay kon nag nii la ñu war a mel suñ bi la ñu am suñ bi la ñu xam toon yi kat dañu bëgg seen taalube kero alar ba balé bustan gis la nonu sin musa bu mu ñëwé da kontan waaw waaw kon ka ki dam to dañu bok bu ñëw bi da nga fa lu ñu xamné suñu idée suñu bari bi kon nak lu mu xamné mo idem dañ ci wara taxaw gis bu am solo sa sun tolé fi ci waxtu ni dañuy gis né sin bi day wote am ngop ci commune bi salam tip wote mbokk talib yépp bayu pel bayu serel bayu kenn gis nañ ne tamit saa sune yéen a ñëw nekk suñu magi talibi taxawu liggéey bi taxawu liggéey ba lépp yem ñu leen di laaj nan ngeen koy waajalee ak nan ngeen di programme liggéey bi daal gis bi. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yéen ci sant waa taxawu sant di sant Serigne Touba di sant Serigne Mor Samba Tine lii rek lu mbégte la lool ci talibé yi ndax moom rek lañ ñu jàngal te moom rek lañ xam liggéey ak jaamu yàlla. ak yar ak teggin loolu lañu sëriñ bi jàngaloon sëriñ Mor Samba nag neex naa wax ci mbiram loolu ndax maay doomu sëriñ Sa Bassirou doy na waaye nag dafa war ñu ko jaay lépp jënde ko talibé dëkkee ko ca waajuram di Cheikh Moustapha Bassirou kenn ku ne xamoon na ak njàmbaaram ak nangoo liggéeyam ak nangoo jaamu yàllam ak gëm sëriñ Touba ca boole koog leen ku mu yaratim loolu lay bëgg a mel noonu dañ ne ko waajuram wa njàmbaar la xamoon moom la gëmoon ati moom ak yoo si loo ko tontara dong yee tim
gis li xamne serigne ci ñoom ñoo ci liggey liggey betim ñoom ñoo ci jitu nek suñu kanam ñu top seen ginnaw dipi nek bu yag ba legge bu ñu wax naan mbay mi ni mbay mi ni mbay mi ni da nga di ko ci serigne sa say bay waye ñoom ñi bayoon buñu gisé gouvernement bay buñu gisutu gouvernement bay ndax mom lañ leen yoré mom lañ leen xam bu ñepp mëlé na ñoo gatu réew mi kenn du jamba njabota gi kenn sik kenn ndax seen jamba ci li ci bay ci liggéey ak jamm yalla ci mbay liggéey baat moy mbay mom lañ leen jangal ci lañ leen yarati mom lañ xam ci lañ leen tok ñu nek bu nekké ci la ko wajuram baye won and ak wajuram ci lolu bu gisatu ko mu yëndu ko and ak magam and ak talibé di ko def ak tant la ci lolu ñok tok ñu mëna ci bëpp fan ndax doom ko xalé yi ñu ni ku leen yar ci li wares nako gess wares nako fonk wares nako xam ndax jamono jaxasono lolu mbay ken nangotu ko tol bo fi demay borom juroom ñaar fi kete nga fi fekk juroom ñet kete waye bo dikke fi dañ fekk borom fan wérat dañ fekk borom ñaar fi kete juroom dañ fekk borom fi kete juroom ak ñu gëna tuti ñoo juroom yar lola kon ni bu ñepp defal ni ñom senegal neex senegal ci dana yomb senegal daan jaar ci yoon dana jup kon nak jere jefe ñom suñu mu samba nek limu am wal ngaay xum mo lolu moko jef du ñu ko may ndax mag mom rew ci ke suñu mustafa bissou am ba seigne bi gërem ko deug mu jël loolu lepp joxat ko seigne Moussa ñepp tek seen bëg bam am na ngërëmum waye te ngërëm loolu jaayam nako topat ci gannaaw kon ne koku kenn lu am moko may bopam ñu ne bu mayal bopam lu baax ba paré bam yaatu loolu mu jël ñepp boole leen ci njabota ñepp boole loolu ak tant ndax ak bax ci ñoom lañ ko yaakaare suñu ci jaare ñu sant yalla suñu ci jaare ñun ñeppay rek suñu reerante ñun ñeppay rek ndax xamul ñu du ñu jaar kon nak alhamdullilah fi nak ñepp fi dañe do gërëm goor bayyi jigeen do gërëm mag bayyi ndaw do gërëm wolof bayyi sereer do gërëm sereer bayyi xol ndax ñepp ci dañu ñepp la boole njabota xamé wut kenn kenn jabon nak mom dafa metti da ngay jabota ñu melni man bon lool jabota ñu bax lool waye da ngay jël ñu bax ñoñu sama classe nga dalal leen ko xel ba mëna yar mëna yar ñoñu sama classe bi dund te mom ci lool la neex wajuru ñu tedd daan wax na nit bu nga ko joxe mu xawa ñala wax dugu nga mel neexu la ñu koy jubante mu dang koy top ci la ko neex diko jubante dank man fekk bam fekk da na waxati ni njabot boko yore naga saxa bu rus la da bañ la ragal ndax bu la rusé bu la ñëw ba adina tukki ñu sori du la ragal bu la ñëw ba adina tukki waye bu la ragalé bu amé doole ñëna la ñom nak yoy yep yalla mussel na leen dañ lay japp yar la ci nitte ak sunna lolou nak sant nañ ci yalla bu baax alhamdullilah yalla leen fi yag yalla yagal fi talibé yépp talibé yépp ñu fi sent yalla ñu ko yalla defal ñepp na goor ak jigen ah jëf rek kam solo wax ñu ben ben yalla yalla ciir ci jëf ci ñu tay doon tam doon jëf di baax jëf nak mën ta ñak ñoom ku jëf lu baax jëf lu bon waye yalla yalla xir ci jëf lu baax barke seigne bam da baal ñu rek ñu ñëwaat ci ay cadre yu gatt rek ndax da nga laal ponk bu am solo ma bëgg ci ñëwaat moy comme walu liggey bi nga xamanteni do ngay tarbiyé ñoko liggey bam yex fi té ma nga xamné ñiko liggey kenn ku ci am danaka ñaar fukat ak juroom amu ci wa lolu mom tekk nga ko wante ma bëggon ñu xusat rek nga xamné kon yar bañu daan def ba suñu bayyi ak suñu magni suñu jëru ñu baxi daan def ba légui amna fi sakku ñu grand sakku it amna fi ba légui ndax ku né tol bi ñiko liggey kenn amu ci fane rat danaka nga xamne liggey bi liggey bu passefu la liggey la tamit bo xamanteni yene deug la ndax biñu xey ba legi ñu ci tay yeggul kon dal wax de bëggu na nga di katal ñu ci walum ki tarbi jang do nga tarbi non ndax suñu bay nga suñu jëwru nga suñu lepp nga ci kër señ bi wa wax nga deug tarbiya mom man na am batay
la fi seigne touba daan maye mi ngi fi batay wuti ni kay mo jafé légui waye lolu mom mi ngi fi batay lam fi nekké moy seigne touba lam amone du jeex wuti ni nak mo xawa jafé légui budé ci suñu jamono tané won waye jamono ju adina dafa ubb lu bari am lu yaq lu bari am teur bi rek dafa fiir tambali ko bayiko bañ ko tambale ko gën ndax kep ko ko tambali ci agale woko mo nga togg bu neex ban bu dem bay xay ngay ko ñoy do ko amatu ndari kon nak bu fekke mëno ko agale jëru tambali soko mëne agale nak mo gën ndax terbiye tardé nit kenn ma nga aaji te nang ko defé rek noko defé rek nonu ngay def ndax bo démé ci tay ci dëkk yi yu mag yi wala borom alal yi boko sété ci ñu bok ci yoonu murid bi ñu ci alal ay do ngay terbiya la kon nak terbiya tardé lu kenn ku tardé ya tardé sa bop ay terbiya lu kenn ku bëgg ñariñatim dañ ci dugg tool bi nga wax ni naka jekk ni la daan dem yag ba légui jamono yi seigne bassirou ba jamono yi seddim setam yi tool bu ne lim reuy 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 fukk nit ko daan bok waaw ci tubar kala la daan dem mo positif rek positif mom mo law ba ci yeen mo joge ci ñun ñew ci yeen yeen itam ngeen am positif bo yalla dimbali leen ah dimbali sa morom nak mo am waye daani ci puntal jamono mom tollu ma fo xamni ku yalla dimbali da nga yaa kon na yalla yalla do la dimbali jerejeuf sunu baye kaddu yi amna solo ma sha Allah bi mom meuna ko ci meuna ñak sanni ndax da nga delu ci war nga ñun do ngay tarbiyé yi ak sunu rakki nga xamanteni ñu ci di wut di sakku ngeureumal suñu borom kon sant nañ lu baax am talibi way nek rek ci aduna bi ñu koy téwé ñu ko sa solo mu koy téwé té wax deug yalla ak yene gor jigen mak ak ndaw ñu lay laaj sa bu jëfé ñu nan ngeen koy waajé ak nan ngeen ci bëwé assalamu alaykum mbolo mi ngi leen di nuyu seen turak seen sant seen bacc bacc waxtu jot ñu ne seen bacc day santane liggéey ngoo ñu war ko saay ne ni tam ñu diko wajal ndax lo xamne ren ba deewon lay doon wala la bet kenn tay suñu bacc ci bopam ñepp am ñeen liggéeyal ko ñepp am ñeen liggéeyal ko kep ko mu dugg sam nopp xana nga dem fenn wala nga wëri di waye kep ko mu dugg sam nopp lu ma santane rek guddii ak becc ak ngi ci diggal ndigal ndax sa yu ne soxla ni rek moko ñor commune bi bam xere batay lepp lu fi di dama dama yitté wo mo nga ci guddé becc ba ko wara waxuma kër dëkk yi waye kër gu ne tay xëccëg ko ci xamné ki sa doole ma téw ko señ bacc xëccëna lu ci doole ah tay yëm ci loolu rek ni ci amul courant gudde ak beccak mi ngi ci solo dal kon nak ni tam ni ñu ko mëna delo ñukkal moy waxtu ne bu ñu dégg ak bëggam nan doon fasiyene doon soldat señ bacc waxtu ni dégg ak bëggam ñu ñep nan tak tax la xay goor ak yeen ma ngi ndaw bëgg ak bëggam lam bëgg ñu defal ko ndax sa yu xey ci ñu bëgg rek lay xey ci lay gor kon nak ñuy tam nañ ko jëlo jukkelal ñuy tam fas yene doon soldat waxtu wote waxtu ñu yegge ak ko mu dugg sam nop na nga doon sa jëwri ñu bok bet nga nekk nga diko soñi teet ah ngeen xamne lakh na ngeureumal serign bi ku lakh ngeureumal sa ngeureumal wajur nak ku mu geureum nga am ngeureum señ bacc lakh na ngeureum señ lakh na ngeureum magi talibé yi kon nak bu santané té ni ñepp fasiyéné tag seeni soxla dajé fi
nga xamni kep ku fi taxaw so fi joge lepp lepp wetup ni taxre wala ñakre boko fasé ci liggey bi so démé lolu dana safaru ndax la xana nga remal serigne bi ni liggeyel serigne bi rek na fa ba tay mom day limu dogu ku dem mu dem ku dem mu dem kon nak nan tax ci mom sama baye jibi ndjay ci tawfi xega sant nañ la bu baax kaddu yi amna solo ku deg ni ko waxe rek xamne depuis yene la xana maggi rek mo la ci waye sa yene yi mo don tay ka jël ngoban and ak mbolo mi liggey be ci commencement bu ak sibi ñong koy sogo wote kon da ci am yene dimbalé doom adama yi té sa bu waxtu tole fi rek da nga gis ni da nga waye passif diko wadjal kon ñu wax yeen wa madina salam nan ngeen ci waji assalamu alaykum ñu ngi leen nuyu ci di leen sant di leen xamal nak ni señ bi mom wotam lepp ngariñ la tawfiq la ndax señ bi mom ku bëgg ak da nga japp ci mom ndax señ bi dana wax naan ku bëgg ak da nga japp ci ku ak bo jappé ci mom bu agge nga ak mom nak dafa ak ndax ñun ñi nak madina salam ak tundu wi ken ko na xamna ne seigne badj lim fi nek kep ko koy wax soxlam bu sobe cheikh ibrahim ci lay taw guddé ak beccëk lolo tax momi sa su soxla do ma dama bay sen yitté fek ci ndax nit ñi mom ku leen amal ndjëri rek ñu amal la ndjëri té mom nak suñu ndjëri leen ñun ñek ñun nak ay bay fa lañu ay soldat yi seigne touba lañu kep wa fu mëna nek ci aduna mbacké mbacké ku ne ku soxla rek ñun say soldat lañu ñun fofu lañu baxu ci loolu lañuy wéy ci loolu lañuy nekk ndax kër a liggéeyu suñ muntaxa bi ba ma ñëwee dama xëy woo suñu Amady Khady woo ko téléphone mu ne ma demal nekkal ñu foofa ñu nekkal la fi ndax foofa mooy fii te bu woote woon ñu fekke ko kon yaa yow mi nga xam ne yaa féete foofu lépp lu xew foofa yaa ñu fa nekkal boobu ndigal dama ko cee am ci ñoom lu wér a wér a wér a wér ma sant ci it te ñii nga xamante ne ñoom laa nekkal di maa ngi leen di sant te di leen ñaanal yow mi sa bay muy Cheikh Chalif Cheikh yalla nako yalla ak Cheikh Touba yeureum te xari ko aljana amna lu bari lo xamne wax deug yalla da na mako wax ci talibe ma diko ca roy diko ca jang bu fa so mo sa wax ne gan na jani mu ne bay len ko ak bay fa yag ko wuy ci and ak talibe yi suñu xol sedd na lol bi mu ni tek ni tego ndax ab burit mom ya xadur tek rek comme nak tek nañu tego nañu way liggey bi de am nañ ci yene bu baax mbolem dekk yi fi wër yépp tassé nañ fi tewel bustan tip wurkoñ tawfiq xayga tawfiq daru marnan ndourem nasru kër jombo yépp nga fi tew ci liggéey bi kon wax dëgg yàlla commune bi yépp dajé na ngir yàlla ak jëmi sëriñ bi nag moom bu ñu newoon for leen gëtax gi dajale ko it dinañu ko for dajale ko doog fay jóge kon mbacke yàlla nang fi yàgg yàlla nang ko yàgg a woote sag wér ëpp ci barke borom Touba jërë ngeen jëf leena dab ngeureumam tableena dab ngeureumam tableena dab ngeureumam tableena dab ngeureumam tay fonku fonki waxam tay fonku fonki waxam tay fonku fonki waxam matnab serigne momi tam mat leeni talibe matnab serigne yeeni tam mat leeni talibe tay yasalu kub akum yabal akum bayiku jam leena jam ca kanam wolem lu de fi mebe ci jam kanam la ko de fi la moko kam lu murid jam kanam gën fa jagef serignam gën fa defu xaritam yow sa serign jagef serign bokul ak fum gas lu gis la barek nga xole kay deglu ay waxta anam ci santu lako jagef serign modi yow dal top to ndigalam ke lepp lo xamni beggul lolay nga bako serign ka aw ndigalam mo nek ci ay wanagam ne ci xolam ab serign kuy moy ndigal sefuko te don te ya ay ci man ding tay awi ndigalam yegal ni yena ngay biso yalla sedena da don te ya nga ca mandi tay awi ndigalam yegal ni yena ngay biso yalla sedena ko ñu bet li ndigal yi assalamu alaykum yembe woni serigne bi neena assalamu alaykum yembalo ni ñep serigne bi neena mu ngi ni ñun ñep sant ñep neena mu ngi ni sant ñun ñep go xamne amna fu tambale sant go xamne amna fu tambale waye amu fu mu yam ngir ma sama xol sedd bi ndax mer na ko rel xolam sedd na bi ci ni ngeen ñewé ci ni ngeen ni ñu ñewé wuy ci
wul ci ñu sak buñ sakkon dimbal ci yeen sakku bi nga xamne mom la sakkon dimbal ci ñun ci ngob mi ci ngob mi xol sedd ci guuy nak neena xolam sedd na ci guuy gis guma gis ne ndax gis guma gis ne bokh ba gëna sori ci commune bi bokh ba gëna sori ci commune bi ak luur commune bi ak ci luur commune bi ak ci luur commune bi ak ci luur commune bi ñepp ñew ñepp ñew ñewé yéene ñal yéene ñewé yéene ñewé yéene ñewé pass pass ñewé pass pass yalla rek tax té yalla rek tax ak serigne touba mi nu bok ak serigne touba mi nu bok lool de man né ma lool de man lool de man da nak man na jom nam ñeena jom na ko mom serigne touba rek motax ngeen koy def serigne touba rek motax ñen ni diko def serigne touba mi nga xamne motax ngeen koy def serigne touba mi nga xamne motax lu diko def mom rek la len di bayal mom rek la ni bayal am nak fay am nak fay ma ngi koy ñaan te ma ngi koy ñaan mu fayal ma len mu fayal serigne touba fayal ni len ndax reyna lol ci man ndax neena reyna lol ci mom li kat ndax li kat touti na ci touti na ci waye na serigne touba mom touti wu ci waye serigne touba mi tax len diko def touti wu ci kon nak ma ngi len di baye ak mom kon nak ni ngi baye ak mom ak tant rek la ci am man mom ak tant rek la ci am ngeen xam na sant na ñep ñoom xam na sant na ñun ñep gërem na ñep ñoo gërem na ñep sama xol sedd na ci ñep xolam sedd na ci ñep ma ngi ñaan nak suñu borom ñoo ni ngi ñaan nak suñu borom barke serigne touba ci barke serigne touba fi ñu dëkk fi ñu dëkk suñu borom saxal fi jamm suñu borom saxal fi jamm suñu borom saxal fi ak yiw suñu borom saxal fi ak yiw defal na fi ay xewal it defal na fi ay xewal it defal na ko ci suñu njabot jamm defal na ko ci suñu njabot jamm defal ñu ak wër defal ñu ak wër ba sa su ne ba sa su nak ñu gën ni mëna liggéey Serigne Touba ñu gën di mëna di liggéey Serigne Touba di gën di mëna liggéey lu ñu téral suñu njabot ñu gën di mëna liggéey lu ñu soor suñu njabot ñu ci gone ñu ci gone yalla ñu wax ay mak yalla ñu yalla dafa ay mak dañ doon mag ñu barkel tay doon mag ñu barkel am am xewal ta am xewal ba ma taxaw dëkk bi ba ma taxaw dëkk bi ci ay mak ñu ci dal mak ñoo ñu ñoo mo mën na wéy nañ ñoo ñu mën na wéy nañ waye wéy ñu waye wéy ñu seen doom fi ne ndax seen doom fi nak ak seen seut ak seen seut ñoom wacc nañ ñoom wacc nañ ndax nañ fa waron nek serign bi ndax nañ fi waron na nek ak serign bi nek nañ fi ak mom nek nañ fi mo ba seen doom wutu len fa ba seen doom wutu len fa nak ñi fi def tay ndaw kon nak ñi fi def tay ndaw bu ñu mujjé ko sa mu yor mu bu ñu jé bu ñu ko mu jé mu yor mu rafa nañ ci ñor bu baax te rafa nañ ci ñor bu baax ndax li nak misal la ci dar du yaq dar du yaq sa su ne day gën di jégg rek sa su nak day gën di baax rek kon nak ñi sant yalla bu baax ñi mo ngi sant yalla bu baax te xamna fi te xamna fi borom borom mi ko sanc borom bu ko sanc ñaan na fi borom am barke ñaan na fi borom am barke te borom may nako ko te borom may nako ko ci dess min ñi fi dekk rek la dessé li ci dess ci min ñi fi dekk rek la dessé mu fi nekk rek ñu fi nekk rek lolu fekk na fi lolu fekk na ci nak ñi ñaan ci barke Serigne Touba ñoro mi ñi ñaan ci barke Serigne Touba fi borom ñaanon li fi borom ñaanon bëgg ko fi yene ko fi bëgg ko fi yene ko fi yalla yalla fekk am ko yalla ñu fi fekk te nandu ko ak mom suñu borom defal ci ay xewal yu kawé suñu borom defal ci ay xewal yu kawé ñu jër defal ñu jamm defal ñu jamm defal ñu ak wër defal ñu ak wër sant dal sant rek la sant dal sant rek la sant na ñepp sant na ñepp sama xol sat ni ci ñepp xolam sat na ci ñepp jere gën def ci way tell na ñaan te sëñ bacc lan la fi yag ak bayam ni ri sëñ ñu saxaru sëñ touba te la leen sëñ loxo sëñ bacc yi yalla